M28 News. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. bokki jullit yi xam ngeen ne ñoo ngi ci weeru alxuraan di shahru ramadan muy weeru alxuraan ndax sunu boroom moo wax inna anzalnahu fi laylatil qadr kon weer bii weeru alxuraan la. gaay yu baax ñi naka jekk dañ ci daan yokk seen njàngum alxuraan di ci yokk tafsir alxuraan di ci yokk tajwid njàngum tajwid di ko def ci naafile yi muy alxuraanul karim ñuy fàttaliku imaam Bachir Lo mi nga xam ne moo daan jiite naafile yi fii daanaka lu jege ñaar fukki at te yàlla muy ci boromam at male ñu génn ñoo ngi koy fàttaliku di ko ñaanal suñu borom yokk ko njéggal ak yërmande ndax moo daan taxawaayu naafila kaamil bi ba mu àgg mu tàmbaliwaat balaa weer wi jeex. ñoo ngi ñaanal itam Cheikh Moustapha Fall mi koy taxawee fi ñu toll nii suñu borom kàttanal ko dëgëral ko te dimbale ko ci yan boobu ba mu woyof tooy. kon alxuraan mi ngi noonu mooy weer wi kon mooy weeru alxuraan sunu boroom wàcce ko ci ni ma ko waxee mag ñi naka jekk seen kem kàttan ñu ko daan def ci dundal alxuraan ci weer wi gën koo dundal ci jàng ci tajwid ci naafila ak ci lépp lu mu mën a doon. alhamdulillahi rabbil alamin dafa mel ni sunu réew mii yàlla def na ko itam muy réew mu alxuraan loolu jullit ñi luñ ci mat a sant yàlla la. te xam ngeen ne mag ñu baax ñi lu ne daj nañ ko ngir téye fi alxuraan te jànkoonte nañ ci ak gàllankoor yu rëy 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 lu ne noon yi def nañ ko ngir màbbu alxuraan màbbu daara lu ne jaraloon na leen ko lakk ay daara yi Pire xam ngeen ne am na administrateur colonial bu ko lakkoon taal téere yi sëriñ daara yu bare ñu génn leen réew mi ku ci mel ne Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul téye ko lu mat daanaka fanweeri ak ñaar mu nekk ci seeni loxo te tooñul waxul deful xanaa rek bëgg a wattu bëgg a sàmm bëgg a dundal alxuraan bëgg fi jëmbat alxuraan ñu ne ko du fi amee. xam ngeen ne daanañ bundu xataal seen daara yi sax ci période coloniale nga xam ne bala ngaa ubbi daara da ngay laaj autorisation loolu lépp dañ ko tegoon ngir ñoom liñ mébatoon mooy ñëw indi fi seen diine indi fi seeni aada indi fi seeni jikko jël suñuy alal waaye nag soppinu ba dootuñu doon ay sénégalais waaye xanaa ay tubaab yu ñuul. loolu nag ñu gis ne daara xool gis ne li gën a jàmmaarloo ak ñoom ci résistance mooy ñooñ daara kon lu ne ñu def ko ngir màbbu daara. waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom ma tuddoon léegi fi mu tegoon alxuraan yéen ñépp xam ngeen ko ba di ko wax moom téere bu tedd bi yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi yow téere bu tedd bi yaay sama soppe yaay sama xarit te na nga nekk sama docteur mu ko daan bind di ko bindul bari na kaamil yu mu bind moom ci boppam ci loxo bu tedd ba léegi am na
famille yoo xam ne am nañ kaamil yooyu. bari na kaamil yu du jeex yu mu bind lu ndax ku masaa bind kaamil indil ko dana la jox ci alal loo xam ne dana la mën a yor ren ba déwén. foofu la tegoon alxuraanul karim daan taxawaloon ay daaray kaamil foo xam ne jàng alxuraan rek sàkkoon ay mag ñoo xam ne wattu nañ alxuraan rafet la ko mu leen di jàngaloo alxuraan suba ba ngoon ba léegi loolu mu ngi wéy ci dëkkam yi nga xam ne fa la saxaloon loolu muy Njaaréem muy Tuuba muy yeneen dëkk yi nga xam ne Tuuba fële ci jumaa ji soo fa demee tey ca penku danga fa fekk ñoo xam ne seen métier liggéeyuñ dara lu dul wàcc alxuraan bis bu set ñu wàcc ci nàngami kaamil màggalam gu tedd gi itam xam ngeen ne ay junni kaamil danañ ko ci wàcce kon foofu la tegoon alxuraanul karim waaye nag loolu du bette ndax Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ne innal kitaaba saara lil amaana téere bi daal mujj na nekk ndénkaan ci man maanaam sunu borom da koo dénk ngir mu gën koo sàmm ngir mu gën koo toppatoo ngir mu gën koo dundal ngir mu gën koo yittewoo ngir mu gën koo jëmbat ci jullit ñi ak ci àdduna bi kon ndénkaan loolu ku ne xam na ne matal na ko te li ciy firnde matal gi mu ko matal mooy ndénkaan loolu itam li ciy firnde mooy ni mu demee woon ak alxuraan ni ko suñ boroom xamloo woon alxuraan ni mu ko ko manloo woon ni mu ko ko moomloo woon ndax da ngeen di dégg Cheikh Abdoul Ahad Mbacke di nettali ne am na ku mas a bind kaamil ñëw jox ko hàddiya nee na moom daawul nangu dara ci loxoom lu tedd lu dul alxuraanul karim loo ko jox lu mu riche lu mu nekk alal tegal foofu rek la lay wax alxuraan rek la daan nangoo ci ñaari loxoom yu tedd ya foon ko teg ko ci dënnam soog koo teg kon foofu la tegoon alxuraanul karim nee na am na ku mas a indi kaamil jox ko mu nangu ko ñaari loxo bi mu ko daataa ubbi mu ne waaye sa kaamil bi de wow na lool kaamil bu wow nag mooy boo xam ne bind yépp jub na jaar na fa mu war a jaar amul faute amul erreur mu ne ko sa kaamil bi wow na lool xanaa fa fareexun kazabtum ba ci suratul baqara rek nga fàttee sadda benn sadda moo manqué woon ci kaamil boobu bi ko sëriñ bi tëyee rek nee na ko sa kaamil bi loolu ci manqué te bañ ko ubbee noonu lañ ko fekk kon foofu la ko suñu borom àggale woon ak alxuraanul karim alhamdulilahi rabbil alamin nag sàmm boobu mu doon sàmm alxuraan yàlla tey nangami at ndax 1927 la fi jóge woon daanaka mi ngi bëgg a jege téeméeri at ci koor gii ci fan yii ngeen dégg ñu ne concours C3S ñi saytu ci dàq bind alxuraan ci at mi ki ko jël Tuubaa la dëkk concours Sénico ñi gën a neexle alxuraan gën ko rafetle ñett ñi ci jiitu ñépp Tuubaa lañu dëkk ak ñeneen ña ca topp ñu ci bari ñu ne concours Afrique bi ñu doon defee Abidjan jullit ñi nekk Afrique xale yi fi jàng alxuraan nañu leen saytu natt leen ba xam ci jongante kan moo ci gën a mën alxuraan ka ko jël ndam la Tuubaa la dëkk ñu ne àdduna bi nañ woo xale yi jullit ñi ca Dubaay xool ba xam monde islamique bi ñi fi dàq alxuraan ka jël ñaareelu place ba Tuubaa la dëkk kon nag loolu mooy sàmm gi ñu doon sàmmloo Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul alxuraanul karim suñu borom doon ko di ko sàmmloo sàmm boobu yaakaar naa róorul kon foofu la tolloon alxuraan foofu la ko alxuraan tolloon digganteem ak alxuraan it lii la ko ci suñu borom jox ci ay ndam muy ndam loo xam ne nag du Tuubaa rekk ko moom Sénégal yépp a ko moom jullit ñépp a ko bokk ndax lépp lu jëm ci alxuraan jullit ñépp a ko bokk te Sëriñ Tuubaa jullit ñépp la fi nekkaloon mësta ñaan ngir njabootam kese mësta ñaan ngir ay taalibeem kese suy ñaan jullit ñépp lay ñaanal bindeef yépp lay ñaanal yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara loolu la wax kon nag ndam li ndamul jullit ñépp la waaye ndamul Sénégal la Sénégal nag su doon tey
ndam yooyu rawatina ndam yi jóge bitim réew te may profité sax bala maa jàll di ndokkeel bu baax a baax jullit ñooñu taxawal concours yooyu ci Sénégal muy Alaaji Serigne Seck bu C3S ak Abdoulaye Dia Serigne Abdoulaye Dia bu Sénico ci alal ay millions ay dizaines de millions yu ñuy teg at mu jot ngir di ko njukkale waa alxuraan di ko njukkale daara yi di ko njukkale ñooñ daara ñu ngi leen ci ndokkeel di leen ci ñaanal suñu borom nangul leen yéene ji ak liggéey bi ak jëf ji te ñeneen jullit ñi def leen référence xool ci ñoom roy leen ndax gën a dëgëral alxuraanul karim gën a dëgëral daara kon ni ma ko waxee ndam yooyu jullit ñooñu jël ci alxuraan man nga ne su doon coupe d'Afrique tey da nga naan ci Afrique ci alxuraan ka ko jël ab sénégalais la su doon ci àdduna bi itam da nga naan vice champion ci monde islamique bi ab sénégalais la ndam yooyu nag su fekkonte ne ci fecc lañ ko amee wala ci musique disque d'or wala ci fo wala lu mën a doon ci yu demee noonu kon tey communiqué conseil des ministres faw mu feeñ ca ñu leen di ndokkeel kon tey média yi kenn du ci noppalu ngir di kañ ñooña ak di leen jukkal ñu bari itam di leen invité nga jox ay alal ak di leen di sonn ci ñoom ngir ndam yooyu ñu indil réew mi de fu mu amee ndam danañ ci dégg waaye nag alxuraanul karim de mooy li gën a am solo ci sunu ndono mooy li gën a am solo ci li ñu am kon bokk jullit yi war nañu gën a yittewoo wala ñi ngànk réew mi war nañu gën a yittewoo daara yi ak ñooñ daara ak alxuraanul karim ndax kat xam ngeen ne ñooñu ndam yooyu ñu def jaloor yooyu ñu def man nga ne ci seen cursus fi ñu jaar ba àgg fi ñu àgg daanaka dërëmu état wala boobu lu néew lay doon demul ci ñoom ngir jàppale leen ngir dimbale leen ngir taxawu leen daanaka rek seeni waajur yi débrouillé sëñ daara yi débrouillé sëriñ say débrouillé ñenn ci jullit ñooy débrouillé rek bañ àgg foofu ñu àgg ba am ndam yooyu ñu am waaye ci wet ga moom am na ay sénégalais yoo xam ne état bi day investir ay milliards yi milliards ci ñoom di leen tabaxal fu ñuy jànge muy l'école yi di leen fayal ay jàngalekat di leen may ay bourse di leen tabax ay campus universitaire di leen yóbbu bitim réew ñuy jàngi muy ay milliards yu baree bari yoo xam ne ñoo ko bokk ñun ñépp ñoo ko moom ñu koy def ci ñooñu jàng tubaab jàng l'école te moonte de mën naa ne lu ñu neex ci réew mi lu fi baax ci réew mi daara la ak alxuraan ñoo formé sëriñ si ñoo formé kilifay diine yi ñoo formé ñu bari ci opérateur économique yi mën a jëf-jëf ju baax mën a amal njariñ réew mi di sos ay xëy ñu bari daara leen formé daara mooy defar jikko yi ba nit ki mën a jub mën a maandu mën a nangoo liggéey mën a am jom néewal ay jàmbatam kon secteur transport secteur mbay secteur commerce soo fa demee lu ci ëpp ñooñ daara ñoo fa nekk te loolu mooy li tane ci li dox ci réew mi waaye mën naa ne li ñu naqari ci réew mi lu ci bari du ma ne ñëpp de lu ci bari ñi jóge ci école yooyu ndax ñi jóge ci école yi état bi investir ay milliards yi milliards suñuy milliards jikko yi ñu naqari ci réew mi lu ñu naqari ci réew mi rek mën nga ne ci ñooña la jóge du ma ne ñëpp nag la loolu nag sañ naa ko wax ndax man jaar naa ci ñaari yëpp jaar naa ci daara jaar naa ci l'école su dee l'école dem naa ba maîtrise kon yaakaar naa li ñuy jàng ci l'école yi mën naa cee wax dara kon sañ naa itam wax ñaar yi waaye sañ naa ne lu ñu naqari ci réew mi moom ñi jaar ci l'école yi ñoo ñu ko teg su ngeen déggee ñu naan këpp na kees yi ay milliards ñoo ñu jaar ci l'école yi ñoo ko def su ngeen déggee ñu naan détournement de deniers publics ñoo ñu jaar ci l'école yi ñoo ko def su ngeen déggee ñu naan waxeet ñoo ñu jaar ci l'école yi ñoom la su ngeen déggee ñu naan transhumance ñoo ñu jaar ci l'école yi la maanaam lépp lu ñuy ŋàññ ci jikko wala ci doxalin wala ci yàq doxinu réew mi ñoo ñu jaar ci l'école yi ñoo koy doxal
ñooñu ko teg. du ma ne nag ñëpp ma répété waat ko du ma ne ñëpp waaye ñenn ci ñoom ñooñu teg lu ñu naqari ci réew mi sous-développement sax bii ñu toll mën naa ne ñooñu ko teg ndax ñoo ngànk réew mi ñoo ko yor ñoo koy doxal juróom benn fukki at ba ñu amee suñu indépendance ak léegi mënuñoo jege sax développement ñooñu ngànk réew mi mën nañoo wax ne ñooñu ko teg ñooñu l'école ñi fi tubaab yi bàyyi woon te daara moom xeex bu ne xeex nañ ko jamonoy tubaab yi te ñi fi tubaab yi bàyyi itam li ma ko waxee rek misaal la ci muy su daara amee ndam def lu baax indil réew mi ndam daanaka lañ ca war a def duñ ko def lañ ca war a taxawee duñ ko ci taxawee kon loolu mooy wane ne daara moom dañ koy xeex wala ñu ignorer ko wala ñuy sobental ngërëm loolu nag li ci saafara mooy ñun jullit ñi ñu xam ne lu baax ci réew mi daara ko fi indi te suñ dëgëralee daara dooleel ko yeesal ko jox ko jumtukaay yi mu soxla ndax daara mën naa évoluer dañuy jàmbat yalwaan yi dañuy jàmbat conditions yu metti yi waaye loolu lépp ñun jullit ñi suñ ci taxawoon jël suñu suuf def lu mel ni ab fonds national pour les daara teg ko ci loxo yu wér ñuy gën a tabax daara yi ñaan état yi itam ndax état sunu alal la yor ay citoyen lañ sañ nañ koo ñaan ne ko lii suñu soxla la muy sunuy doom nañ leen jàngal alxuraan nañ leen jàngal diine dëgg la nañ leen jàngal la itam xam-xam yi àdduna loolu mën naa ànd bu njëkk dañoo defoon ni pexe ba ñaar yi mënta ànd soit da ngay tànn jaar daara wala nga tànn jaar l'école waaye expérience wane na ni ñaar yi mën nañ koo boole ndax Serigne Modou Gueye mais ci Parcelles tabax na ay daara yoo xam ne ci Touba ak ci Dakar xale yi bu jàng ba wattu alxuraan mën ngaa dugg école def ko ci def CFE ci ñetti at def BFM ci ñaari at mu juróomi at foo waroon a def fukki at mën nañ la koo defal ba nga àgg ci juróomi at da nga jàng ci njàlbéen alxuraan ba mokkal ko jàng xam-xam diine yi kon ñun citoyens yi nañu ñaan ñi yor réew mi yor suñuy alal di ñu ko liggéeyal ñu lu mel noonu école yoo xam ne dana mën a boole ñaari système yi nga xam ne jullit bi dootu am jafe-jafe ci tànnal doomam ba xam da koy yóbbu ci pas-pasam mu jàng alxuraan jàng diineem wala boog da koy yóbbu ci xam-xami àdduna ngir mu maîtriser xam-xami àdduna waaye ñaari yëpp mën naa ànd te expérience bi sëñ Modou Gueye ak ñeneen di ko def wane na ne mën naa nekk kon daal loolu mooy solution nañu jëfandikoo sunu citoyenneté laaj li ñu war a laaj homme politique yi laaj réew mi saa yu ñëwee nañ leen di wax yitte ji mel nii ak di leen ci soññi fu ñu amee occasion wax itam nañuy wax ci réseaux sociaux yi ci fu mën a doon wane ne lii la jullit ñi bëgg su ko defee danañ mas a def ba àgg ci insha allahu taala rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyi rahmati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma ahata bihi ilmuka wa jara bihi qalamuka wa nawala bihi hukmuka allahumma ya man bi yadihi khaza'inu as-samawati wal ardi wa man yaqulu li shay'in kun fayakun as'aluka an tusalli ala sayyidina muhammadin wa an tu'afina min ad-dayni wa tughnina min al-faqr وأن ترزقنا رزقا واسعا مباركا فيه وصل اللهم على سيدنا محمد وسلم يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين آمين. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.